mën ko fee bàyyi ba léegi Cheikh Omar wax na ci lu bari ba wax ci tukkeem bi ñu dellu si waat. j'ai vu un premier ministre bi nga xam ne dafa mel ni gars yi sax ñu ngi bëgg créer amalgame entre le premier ministre ak le président Pastef. loolu Cheikh Bamba loolu waxi tappale la. j'ai senti que le premier ministre est bataillé dans une posture d'opposant. Un premier ministre ne doit pas se prononcer comme ça sur une administration bi nga xam ne moom moo ko coiffé. bu ñu la joxee nguur jox la parlement jox la budget. tu as tous les leviers entre tes mains. Cheikh Bamba instant yi wartoo nekk di contester ak di dénoncer. tu dois agir et régler les problèmes lii mooy dëgg. wane na ni fi réew mi toll aujourd'hui dafa mel ni amatul pexe maanaam ñu jumtukaay yi pour mën a régler problème mu Sénégal actuellement te loolu justifié na ko ci ni ñu fekkee réew mi loolu nag Cheikh Bamba man jàpp ma ni justification bu légitime la man dama gëm ni dëkk bi ñëpp xamoon nañ dafa am jafe-jafe ñëpp xamoon nañ dafa am problème ñu jéem a dindi fi problème bi andi ñi nga xam ne ñoo war a mën a régler problème bi mooy ñi nga xam ne dañoo wax ni am nañ solution pour régler problème Macky ba muy ñëw ci réew mi Abdoulaye dafa waxoon sax ni Macky bu toogee du mën a fay salaire bañ fiy jël tam Macky nag wax dëgg yàlla tamit dañoo amoon tam ay jafe-jafe par rapport à la liberté d'expression par rapport ak la justice ni muy doxee par rapport ak économie dëkk bi ñu ko gars yi dévoyé di ko jox waa bitim réew c'est que lii moo tax ñu xeex na Macky daf fi war a jóge jël régime bi jox ko le régime de Pastef li mu annoncé nii day wane ni wax dëgg yàlla nous irons vers un redressement yow dafa may dëggal ni gars yi amuñu xalaat kon amuñu innovation ci wàllu naka la ñuy régler les problèmes de ce pays parce que y a beaucoup de leviers sur lesquels on peut régler les problèmes de ce pays très sincèrement waxi tapare la maanaam le président Pastef ak le premier ministre on peut pas les dissocier une personne incarne les deux et daf koy assumer chaque fois suy wax ci benn bi day impacter benn bi obligatoirement actuellement le président de Pastef buy foo sax am yenn yu mu wax ci yenn dëkk yi mën na créer ay tensions diplomatiques dëkk yi duñ taxaw naan non président Pastef wax du premier ministre non c'est le premier ministre du Sénégal qui s'est prononcé donc lii moom vraiment man amalgame la bi nga xam ne tappalekat yi ñoo ko bëgg a entretenir mais c'est pas sérieux mais ñoom premier ministre moo toog campagne premier jour mu génn kaso mu ne gars yi ki gën a doy waar gën a dangereux ci Sénégal bi yëpp mais kooku mooy Amadou Ba ba pare nga toog 15 mois après ba léegi Amadou Ba kenn woowu Cheikh Bamba loolu ça fait penser à beaucoup de choses et man jàpp naa ni ay conseillers rendre ñu ko service ndax y a ces choses yoo xam ne un premier ministre bu ko waree wax wala ñu ko tere ne ko rek premier ministre waroo wax nangam wala bul wax ci nangam wala waxal nangam je déplore prise de parole bi mu def ci semaine yi ñu jàll am na 4 xale yu bees yoo xam ne dee nañ da leen rey victime des bavures policières ca Rosso ca Cambérène y a eu des jeunes yoo xam ne morts même bu dee police mu ngi def ay communiqué man musuma gëm communiqué police yi doobu ko ndax ñun dañoo doon nekk ci terrain bi di gis nu policiers yi doon comporté wu c'est vrai que le problème de fond de cette police là problème bi il est d'abord lié à la perception bi ñu jox beaucoup de policiers ci gëm ni ñoom ils sont au-dessus des lois li c'est la vérité da ngay dem circulation bi sax gis un policier bi nga xam ne jàpp na ni moom su utee otoom soxla muy baax donc on a des policiers qui se pensent au-dessus des lois et ils ont été formés avec un complexe de supériorité bi nga xam ne ak benn haine sax bu ñuy am envers les civils on doit sanctionner des policiers ba ñu xam ni un policier n'est pas au-dessus de la loi premier ministre mu mettitlu ko mu condamné ko ba pare mu jaale ñi nga xam ne dañoo rey seen ay doom dafa mel ni li mu def sax c'est une opération beaucoup plus politique pour mën a mobiliser la base parce que vraiment y a aujourd'hui am na ab mer ak jaaxle bu base bi commencé am et base yu bëri na ñu bëri c'est des Sonkolé ñoom gëmuñu Pastef am na si nga xam ne gëmuñu Pastef gëmuñu président Diomaye gëmuñu keneen ñoom neen Sonko la ñuy topp mi ngi noonu Cheikh Omar Diagne la mi nga xam ni nag léeg-léeg mu defi sorti daal wax def nii tey nag daf mel ni Assane li ngeen doon junj keroog ma ngay wéy maanaam daal dëggal boppam ci wàllu nag wax fi mu jëm daal yaa dégg noonu élément bi wax na ci Ousmane Sonko entre Ousmane Sonko parti Pastef ak Ousmane Sonko premier ministre daal léegi daf mel ni kenn xàmmetu ko. waaye. waaw am na solo son bu professeur Cheikh Omar Diagne maa ngi koy nuyu bu baax a baax yaakaar naa ni. fi mu nekk ni ma koy toppee sax daw ma ko toppee noonu. waaw moo ko séen dama koy seetaan ba mu jeex. lu tax. dara dama koy seetaan rek ndax waxtaan yi muy waxtaan doon waxtaan yu am solo yoo xamante ni da ko war di bari semaine bu nekk war nay génn ñaari yoon wala ñett. waaw ndax dana baax ci tolluwaayu réew mi. d'accord voilà day sensibiliser daal. waaw loolu day baax ci tolluwaayu réew mi. ci benn leeral nag ci mbirum site internet. waaw tey jii bu fekkee ne Assane Mesere wax na tudd tur. benn site ma waxee solution tudduma turu kenn. benn site jël la ma wax def photo jàmbur. ni Assane kii lay waxal. daal di koy dugal su boobaa ku wax sa wax jooja da ngaa tooñ. waaye nag bu fekkee ni Assane Mesere dafa waxee solution TV ñu jël photo jàmbur monteel ma ko daal di koy tiitere daal di dugal man ni sa cel kooka laay waxal. xam nga la. waaw léegi exemple si digganteem ak sëñ Saliou Guèye. waaw. xam nga tey jii mën naa ne li mu wax sëñ Saliou Guèye am ko ne tudd turu sëñ Saliou Guèye de. waaye fi mu koy waxee si site bi daa jël sëñ Saliou Guèye teg tiitare
waaw site boobu. xam naa waaw. daa jël sëñ Saliou Gueye teg ko tiitare fii Cheikh Omar Diagne waxee ni Cheikh Omar Diagne nee na sëñ Saliou nangam. waaw te corrigé wuñu affaire bi. te Cheikh Omar corrigé wu ko te site bi mu waxee site booboo ko dugal. te li sëñ Saliou wax loolu la wax. li sëñ Saliou wax loolu la wax. comme ça li sëñ Saliou wax si ñii nga xam ne ñooy ministre ñiy tabax. DC yeeg nangam. waaw daal di waxaat si Cheikh Omar ni amul wërta critiquer nangam après si la ko xamal ne ko yow yaa ngi nii bañ ma critiquer te yow yaa ngi critiquer. yow après si la expliquer li nga xamante ni loolu la war a wax. kii xamal ko dañ lay fay après traité ko affaire yooyu noonu daal. léegi après sax si bi muy leeral moom it si la wax ni moom gis na ab ministre boo xamante ni mi ngi si président Bassirou fal na ko. te yàgg na fa encaissé gis na ko sa dossier fa mu nekkoon moom. yàgg naa encaissé waaw yàgg naa encaissé fal gu bees yi lañ ko fal moo ak njabootam ak yëpp Macky Sall lañ àndaloon te Diomaye bi ñëwee da koo continuer falaat ko fa te moom tiim na dossier yooyu. loolu moom mii waaw fañ ko faloon. fa mu nekkoon moom doon na tiimi dossier. waaw bañ a tiimi dossier. jeex na ba gis am ñoo xam ne affaire yi ñu doon def affaire yi tappale yoo xam ne tappale yu ngand lañ doon def noona ak Macky Sall di ko def ak Macky Sall te ñii bi ñu ñëwee xamuñu loolu te falaat nañ ministre yooyu. loolu nag jot na booba moo doon mooma sax ba ma ko gisee laa naan ko président Bassirou kii nga fal nii ab tappalekat la lii la daan seq ak président Macky Sall. wax ko faa tegaat noona bàyyi ba président ñoom xamuñu si dara ñu continuer di fal ministre yooyu. loolu ab leeral la bu am solo boo xamante ni leeral na ko muy la am solo mais si diggante Ousmane it foofa doo mën a xam yow miy seetaan doo mën a xam day dóor génn wala day dóor taxaw wala day tagg wala doo mën a xam si waxtaan wi mais il faut que nga doon daanaan dëgg bëgg doo mën a xool xam waxtaanu Cheikh Omar Diagne léegi. mënoo xool nii rek xam il faut nga koy diglu bu baax a baax. mënoo xool ni xam mooy. non xool rek li mu wax maam nga diglu rek li mu wax nga xam ko carrément doo mënut a tane. waaw moo tax pourtant même yow ñu lay seetaan ni bi nga déparé ba léegi xamuñu li ngay wax. waaw maa ngi moom yam kon si ni ñuy waxtaanee dañuy wax rek léegi loo soxla si bi nga déparé ba léegi say wax yi da ngay codé li ngay wax rek da ngay codé rek. ñi lay seetaan man mën naa ma dégg li nga wax waaye yow dégguñu li ngay wax. voilà léegi loo soxla si waxtaan yi léegi nga jël léegi li mu wax si Ousmane si premier ministre bi. waaw sooy bu premier ministre bi day jàmbaar mais fii mu egsi nii sax waru fi woon a egsi. ci naka. ci wàllum digganteem ak yoon xam nga tey jii damay gis ay nit ñu naan lan moo tax muy kaas moom mooy premier ministre bi na sanctionné gars yi wala na nangam maam saa bu ñu premier ministre saa bu ñu wax ci moom dañuy jël président bi daal di teg ndax da ngay dégg Quran ku demee ne moom yow lañ dénk nangam Macky Sall. Macky Sall bi mu fi nekkee. boobaa da ngay jël Diomaye. waaw Diomaye nga war a tëkkaleeg Macky Sall mais kii Amadou Ba nga ko war a tëkkaleel Sonko. da ngaa war ne ko Amadou Ba de bi mu fi nekkee pourtant moom de bi mu demee si magistrat yi wàcce woon na kii yéegal na kii Amadou Ba defoon na lii Amadou Ba defoon na lii fii Sonko egsi sax Amadou Ba mosu fee egsi amul benn premier ministre bu egsi fii. mais moom nee na ñoom dañoo wax ni Amadou dafa dangereux. waaw attaque lu teg ñu toog fi te lijjantiwuñu Amadou. waaw loola maa ngi siy ñëw mais gis nga. kon pare goo waaw si mbirum diggante Ousmane ak ni ay mbirum justice. waaw dafa am ku demee ni ñeenti ministres yoo xamante ni xaj na Ousmane mënu leen a contrôler. ñoom président Bassirou la ñuy traité ndax ab président la mooy force armée bi ki yore armée bi ak justice l'intérieur dem beeg dikk bi may tracé yooyu noonu yooyu dañuy traité ak président Bassirou Diomaye. non ñoom Ousmane moo leen di traité moom la ñuy traité. non président Bassirou la ñuy traité maanaam nag njàmbaaru Ousmane mën naa tax ñu traité ak Ousmane mais si loi yeeg yooyu président Bassirou la ñuy. traité kan mooy premier ministre. Ousmane. waaw mais dafa am ndax ministère yoo xamante ni président Bassirou maam président bi ay armée ak yooyu président lañ war a traité direct xam nga la. moo tax kon ñoom buñ xamul loolu dañ naan Ousmane ñu ngi ko dénk nangam moo tax président Bassirou ni sub il faut que ñu yokk doole yi. premier ministre bi ba mu am accès si yëpp. tey jii bu ñu yokkoon doole ji tey jii président Ousmane Sonko war naa mën a am bind ak bëgg-bëggam yóbbu assemblée ñu lijjanti loola mais mënu ko loolu président Bassirou moo ko man kon nag il faut que gars yi xam loolu xam ne kat Ousmane lii muy def nii ñàkk a mën a lijjanti loolu moo tax mu di ko def te bëgguta dem si président Bassirou naan ko defal lii ndax boobaa loolu bëgg-bëggam la. te Ousmane bëgguta jël bëgg-bëggam di def loo président Bassirou Diomaye naan ko lii sama bëgg-bëgg la defal ma ko nii. moo tax mu taxaw xamal leen lii kat ñii def nañ ko waaye man ànduma ci kon nag yow mi naan ko yaa yore doole ji yaa yore nangam yorewul loolu. Ousmane yorewu ko. loolu président Bassirou moo ko yore. il faut que ñu xam loolu. d'accord voilà. li mu wax si ñoom Amadou Ba ak yooyu loolu bi ñu génnee président Bassirou président Macky Sall dafa amutoon candidat ñu nekkoon si politique ñuy xeex ak moom. bi ñu génnee ñu ni président Macky Sall nee na bokkut waaye am na candidat
léegi doon tur ñoo ko léegi ñoo candidat bi la loolu politique la. ñu wax ci candidat bi. ok loolu affaire candidat la woon te bañ koy wax sax dañ ni léegi kii mooy candidat bi léegi kii lañu amal affaire ñun ñoo war a dem élection mi ngi mel ne mbër moo war amal combat ngeen war a bëre nga ni léegi sama combat ak yow taxaw na mayetuma la dara fii combat bi jeexul. mais li ngay wax ni nag politiciens yu njëkk yi ñoo ko daan wax. non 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 non. mais ñii bi ñuy wax ne Amadou def na lii. loolu moo am de ñoom am nañ. déedéet dañ ko doon wax sànni noonu rek. non non dañoo wax lu leer dañ ni léegi kii bokkutut. waaw mais dama ne li ñu waxoon moom ci Amadou moom la Amadou def. mais niñ ko waxee laa ko traité dañ ni léegi amatuñu affaire ak Macky Sall bokkutut waaye indi na mbërëm la indi mbër mi nag ñu nag moom la nañ dem ci terrain bi. waa wax leen kan mooy mbër mi. mais ba mu jàlleeg léegi yow est-ce que gis nga ñu génn Amadou Ba deful dara kon. déedéet mën naa def dara mais loolu am na loo xamante ni ci politique la bu jeexee jeex na buñ génnee ba élection yi jàlleeg léegi gisoo kenn ku toog traité Amadou Ba lenn ñun ñëpp sax comprendre nañ loolu waaye fi mu nekk nii feek traité wuñ ko lenn mënuñu koo gis xam nañ ne ñoom li leen war mi ngi ci ñi ngi liggéey nañ jàpp ne léegi ñi ngi liggéey lee nag la fi jaaroon la jeex na mi ngi mel ne Ousmane Sonko ñoom bañ doon campagne tase woon ak Abdourahmane Diouf ñoom sànnantey xeer mais gis nga fi mu ne ñooy ànd loola politique ba mu jeexee la jeexoon kon il faut que ñu xam loolu bu ñu jël yenn wax yi yoo xamante ni ci politique la di ko jëmale ci loo xamante ni du politique. d'accord macha allah jërëjëf xam naa comme gars yi damaa wax Pape Djibril yaakaaru ndaw ñi nee na ndaw ñi neen dañ may yóbbu ci woon kon léegi ma ne Omar yaakaaru mag ñi. Omar yaakaaru mag ñi. Omar man. Omar Diagne. Omar Diagne mooy yaakaar ndaw ñi ngay wax. mooy gindi ndaw ñi. mag ñi gindi ndaw ñi. gindi ndaw ñi waaw. waaw Pape de moom jeunes yi alaaji neen dañ may yóbbu ci yoon. Omar mooy gindi ndaw ñi neen bu ma bàyyiwul